asalaamaaleykum mbokk internet yu GTV Sénégal tey ñu ñëwaat fii seet si borom Diarra Serigne Saliou mu mel ni émission bi nga xamante ni defoon nañ ko am na fu mu toll am na lu mu génne lu bari te defe naa ne comme li ma koy wax rek am na si ñoo xamante ni bëgg nañ di laaj ay question képp koo xamante ni bëgg na laaj Serigne Saliou ay question na ko bind ci commentaire yi incha allah bu beneen émission dina ko tontu lépp lu ngeen ko laaj dina ko tontu incha allah képp koo xamante ni tamit bëgg na ko jot numéro yi nga xamante ni moo affiché ci nga xamante ni mooy ci écran bi ngeen jël ko ku ko soxla nga woo ko loo bëgg incha allahu rabbi sa aajo dina faju yi moom comme ni mu ko waxee rek koo xamante ni sa aajo nar na faju yàlla bu leen yàlla xamale waaw loolu lay faral di wax waxam la nag day mel ni Serigne Saliou ñu ngi lay nuyuwaat ci beneen émission boo xamante ni tey ñëwaat nañ seet si waat la fii di la nuyu nga nuyu mbokk internet yi. asalaamaaleykum. ñu ngi nuyu Sénégal gépp di nuyu mbokk internet yëpp di la nuyu yow Serigne Cheikh borom GTV Sénégal tey ñaan yàlla sa site internet bi nii suñu borom def mu nekk site internet yi gën a màgg te xam naa ne tamit noonu lay demee ndax ku amul chance man du ma jël ku ñàkk chance kese may moo ma du jël waaye ku am chance dëgg daf may jël te site internet bi moom dagaan naa. te xam naa ne dana jug ca kaw a kaw a kaw a kaw te lii man maa la ko wax booba nga séentu télé te da nga ko am soobee yàlla. Serigne Saliou kon ñu dugg ci émission bi mu mel ni bee moom neexoon na trop de est-ce que bii nar a dàq ni ma gisee nii daa mel ni bii da nga sañse de sañse tey da moom sañse nga lool moom macha allah. waaw sëñ Cheikh émission bii de moom yin mas a def yëpp bee ci nar a dàq moom ndax bii moom damaa fas yéenee dimbali jigéen ñi ak góor ñi. fekke na ci wàllum nopp yàlla dimbali na ma ci ba kenn mënuma ci Sénégal ndax damay nopp ci bopp ginaar damay nopp ci béjjën damay nopp ci jën damay nopp ci meewum bëy damay nopp ci meewum xar damay nopp ci yu bëri. waa bu ñu xam lan mooy nopp ci olof nopp mooy olof la moo bi olof la ak tamit lan mooy nopp ndax da ngay dégg koo xamante ni dañ naan ah diw de dañ koo nopp mais du xam luy loolu. tey boo ñu doon xamal noob lan la ak nan lañ koy defee nii. waaw noob moom loolu la ci mën a wax Serigne Cheikh noob moom li la ci mën a wax bari na lool noob ak wooj nit ñi dañ koy jaawale ndax noob à part la wooj à part la waaye noob dana dimbali wooj waaye wooj dana dimbali noob ci boo leen boolee. fekkee ne noob da ngay xool ñaar ñi nga xam ne danoo am jafe-jafe nga boole leen loolu noob la ba tey mën nañ koo wax noot wooj léegi noot ak noob mën nga leen a boole ndax diggante jëkkër ak jabar bu nu amee jafe-jafe mën nga leen a noobaat ban doon benn léegi noonu nga leen noobee ban doon benn nag loolu noob rek moo ko man te noob boobu dafa am ay yoon yuñ cay def dana noob ci bopp ginaar dana noob ci bopp jën dana noob ci meewum xar dana noob ci meewum bëy dana noob ci lu bari yoo xam ne kenn mënul toog fii di ko lim te loolu lépp bu ci nit bëggee xam dara dañuy woo ci numéro yooyu ñu def ci suuf écran bi booñ ci woowee rek bëgg ciy jëflanteeg ñun ndax noob moom dañ cee teg tànk fii ci Sénégal mën naa ne kenn mënuñu ci moom noob bëri na ci sëy yoo xam ne man moom am naa ca tiyaaba am naa ca alal waaye am naa ca tiyaaba bëri na ci sëy yoo xam ne maa ko defar bëri na si diggante yu noroon a yàq yoo xam maa ko defar bëri na ci kër goo xam ne demoon na ba noroon na tas maa ci jubluwaat ba kër ga mel na mel noonu bu ma la noobalee da nga kontaan say famille danañ kontaan say mbokk danañ kontaan ndax man bu ma la dee noobal dama lay noobaaleel tas xiiral la woojal la boole leen mooy jubóole leen ba ngeen doonaat benn waaye loolu boo déggee ma farañ fàcce la ko mooy ci diggante kër goo xam ne dafa jaxasoo
kooku mën naa leen a noob boole leen wooj leen jubóole leen ban doon benn te nag loolu yomb rek laa koy defaree te chaque jour nag mi ngi ci biir kër gi ñu koy utiliser nekkul sax lu ñuy wax ci internet ndax ku ci bëgg a xam dara nag da ngay ñëw. dëgg la mu mel ni kon biir noob boobu àgg na ci ba ci place ki nga xamante ni dafa yor place bëgg faa yàgg comme ni nga ko waxee woon bëgg a yàgg ci place wala ki nga xamante ni dañ ko bëgg fekk ci place am bëgg ko fa jëlee mu mel ni kon da ngay toj liggéey tamit ndax loolu dugg na ci toj liggéey ndax am na ñoo xamante ni dañuy dem ci place ñu liggéey leen ba jëlee leen. waaw wàllum place moom bëri na si ñoo xam ne ñi ngi am place ba di dox place ba dox googu mu doon dox day am ñoo xam ne ay yàqkat la ay nitu fitne lan ay nitu seytaane lan waaye ñooñu maa man ci ñoom dara boo nekkee ci place nit bëgg la faa génne wala nga bëgg faa génneeg sa loo xam ne du sag sogo boo ñëwee liggéey ba nekk ca biir place ba danaa ko toj liggéey ba nekk sa biir yaram danaa ko toj place ba boo faroon a def fukki at dinaa fexe ba nga def fa ñaar fukki at te tam fekk ak sa dund loolu moom yàlla dimbali na ma ci ba ci place mënees nan la see defal loo xam ne dañ la ciy samp googu ñu la ciy samp mënees nan la koo sampee ci ay jën mënees nan la koo sampee ci bopp golo mënees nan la koo sampee ci bopp bukki mënees nan la koo sampee ci leneen ak leneen loo xam ne du lépp lan mën a nettali ci émission bi ndax lépp xaju ci ndax émission bi yëmul fii kase am na yeneen yoo xam ne nit ku ko bëgg da ñuy woo ñu mën laa laabire wala ñu mën a jëflante ak ñun ba nga xam ne lii ñuy jëflante da nga ci kontaan te dañ ci yëg sa bopp te mbooleem ku ñuy mën a jëflanteel dama koy faral di wax ku may mën a jëflanteel loo ma mën a jox boo gisu sa bopp boo toogee juróom-ñaari fan gisoo sa bopp woowaat ma nànk ma delloowaat la sab xaalis loolu moom garanti boobu man dong maa ko man nag. kon day mel ni loolu daal ci wàllu place yeeg kii da ngay yëngatu ci bayre. waa bayre dañ ci yëngatu bu baax ndax dama ci duggaale ci biir bi may wax wàllum place bi ndax bayre dafa yaatu am na ci bayre boo xam ne fekkee ne ci place lañ jëm am na ci bayre boo xam ne ci bopp bukki laa koy def am na ci bayre boo xam ne ci bopp golo laa koy def waaye am na ci bayre boo xam ne à part la ci politiciens yi à part la ci musiciens yi à part la ci mbër yi am na ci yoo xam ne nag fekkee ne musiciens yi ak politiciens yi ñooñu seen bayre à part la dama leen di defaral bayre boo xam ne juróom-ñaari fan laa koy suul ci ab sën bayre boobu noonu bu ma la ko defaralee dama naan fekkee ne da ngay doog a door fekkee ne da ngay doog a door danaa la ci defal kaaraange gu saf sap ndax bu dul loolu mën na laa jur loraange fekkee nag doogu goo door du ma la ko defaral dama lay defaral beneen bayre ndax musicien laa ko mën a defal ak politicien bayre boo xam ne ñépp lay dégg lu ne dana la ca tudd te lu lay tudd lépp lu am njariñ la du la tudd mukk lu amul njariñ waaye kaaraange gi moo lay dimbali ba yenn làmmiñ yi ak yenn lay tudd kaaraange gi téye ko aar la ci ba du la lor. kon bayre daal mooy dugg ci yu demee noonu. loolu bayre rek moo ko man mu mel ni kon yow musiciens yi dañ lay seet si ak bëri dañ lay seet si comme daal yow am nga ci ñoo xamante ni daal yaa leen daal mën naa ne yaa leen taal. waaw sëñ Cheikh yaa ngi may leen becc de sëñ Cheikh ma ne ko yaa ngi may leen becc de ndax dafa am loo xam ne far force ma wax ci tuuti waaye du ma wax lépp ndax daa am loo xam ne da nga ma cee kobas boo ma ci kobasee nag dinaa ci sawar a wax tuuti waaye du ma wax lépp ndax bëri na musiciens yoo xam ne bëri na mbër yoo xam ne dañuy tëdd ba guddi ñu taal seen oto ñëw fekk ma fii te buñ taalee seen oto ñëw fekk ma fii danaa toog ak fii nii ñoom lu tolloog 1 heure de temps te seeni yitte dong ci laa nekk sama bërëb bii nga gis ci laay fajee aajo yi ci biir laa lay dugal ci biir xàmb yi sang la ba nga seet wicc jox la yóbbal nga dem boo ñëwee yaa may woowaat ci suuf ni ma sëriñ bi la nga ma defaroon dolli waatal ma ko man na la déedéet lii ma la defal am na keneen koo xam ne maa ngi ko ci war a dimbali ndax yow dong nekkoo Sénégal
waruma laa dimbali yow kase bàyyi ñeneen ñi kon yàlla dama fee wàcce may dimbalaate yàlla dama fee wàcce ma xam aajoy jaam ñi te di ko faj. for naa ci loolu mu mel ni ku tàkkoon ba fay danga koy taal kuy waaj a tàkk nga taal ko et cetera mu mel ni am nga ci ay kii. waaw maa ci ay ku tàkkoon ba fay kooku sama yëf la kooku kay maa ci ay moom loolu ngay jëlee pétrole wut almer rek sànn ci mu ne booy tàkk noonu laa mënee ci nit koo xam ne ay mbiram dafa fay dama koy boyal mu tàkk jëppét ñépp di ko séen te nag xolal mbir mu yomb la nag kooku dama koy côté loolu mbir mu yomb la yow indil ma koo xam ne rek ay mbiram dafa dëgër wala nga indil ma koo xam ne ay lampam dafa fay wala nga indil ma koo xam ne mënatul dara la mënatu ko léegi ma taal ko ndax damay xool lay xasan ca moom ma wokk ndax damay waxtaan ak rawxaanam ak rabam fexe ba génne ko sarax yi fexe ba jox ko loo xam ne bu ko raayoo baa mu diwoo ko du toog fukki fan ak benn te gisul boppam wala wowuñu ko ci liggéey loolu moom maa ci gaaw. léegi nag da ngay ñëw ci Alioune Mbaye Nder. waaw. fan nga continué après di nga ah waa ci Alioune Mbaye Nder bi. da ngay def ni comme fi nga jóge woon da nga naan am na sax lu ma la ciy jox misaal ci kenn comme ni nga ko waxee woon. waaw am na loo xam ne sax maa ngi la ciy jox misaal ndax da ngaa dugg ci wàllu musique rek chaque jour ma bëgg koo wax. chaque jour ma bëgg koo wax waaye wax bi jotugutoon day doog a jot waykat bii ñuy wax Alioune Mbaye Nder danoo koo yàqal te yàqal googu ñu ko yàqal yàlla nag moo ko nar a dimbali moo tax ma sañ cee wax ndax la koy faj ak la koy dimbali sama loxo bii la nekk ak sama kurus. yow loolu moo def ba gis ko. waaw damay tëdd guddi ñu woon ma lu bari. yow xamooy musique. du ma seetaan télé. du ma diglu musique xasaay laay diglu alxuraan laay diglu lu dul Serigne Touba ak alxuraan jii nekkuma ci alxuraan laa nekk ak xasaayit ak sant Serigne Touba. boromi mbir laa doomi mag laa boromi mbir laa lu ma bëgg a xam dama koy xam xanaa kay damay xam te noppi waaye Alioune Mbaye Nder moomu bu ko yàlla dimbalee dëgg ba mu jëflanteeg man li koy yàqal dinaa ko dindil. te tamit li koy yàqal ba muy dund yenn jafe-jafe yi ndax dafa am ñoo xam ne seen temps waragut a taxaw ñoom danoo war a dox ba ci kanam te daa am ñoo xam ne daa am lu leen di kale te la leen di kale damaa xam la koy dindi ndax la leen di yàqal damay tëdd ba guddi wala ma toog fii sama sijaada di jaamu yàlla ñu déema xamal ne ma kii nii lii ak lii bu ko defee su borom dana saafara ay mbiram waaye am na ci musicien boo xam ne bu jigéen la na maytu du ma tudd tur na maytu daal laa la mën a wax du ma tudd tur. fu mu nekk fii Sénégal. fii ci Sénégal. ku siiw la wala ku siiw. ku siiw la ndax daan naa ko gis muy ànd ak Wally Seck. Wally Seck. waaw ku siiw. musique ah yaa ko sañ a wax. yaa ko sañ a wax sëñ Cheikh yaa ko sañ a wax. ah musicien bu siiw bu kii nii jamono ji. bu siiw lool. bu siiw lool koo xam ne yoonam a ngi nii mu war a dem waaye daa am lu ko gàllankoor lu ndaw te damay tëdd ba guddi ñu am lu may won ci moom sëñ bi li may won ci Sénégal gi fii mënu maa wax lépp kooku damay tëdd ba guddi ñu am loo xam ne dañ ma koy won ci moom te loolu ñu may won ci moom loolu ay yàq la wala lu demee noonu. lu ci ëpp yàq la te lu ko jege lool ak ñeneen ñoo xam ne moom day siggi di leen xool ak ñuy jàkkaarloo nga xam ne ñii nii loolu duñ ci xóotal sëñ Cheikh duñ ci xóotal. xanaa kon na ñëw fii rek. waaw ñëw Miya bu bëggee suñu borom dimbali ko am na loo xam ne sax kenn du ko forcer. daa mel ni fan yi gis naa ko ay police di nga yóbbu ay police ak yu demee noonu ci ay wax yu sew sew. ba ci wàllum police boobu nga tudd sax dinaa la ci waxaat yeneen. ba ci suñ réew mi nii jafe-jafe yi nga xam ne suñ nguur gii nañ gën a takkuwaat gën a
jàmborloowaat gën a góorgóorluwaat ndax dafa laaj ay sarax yu bari ndax gis naa jafe-jafe buy dox ci diggante nguur gi ak yeneeni réew ci diggante nguur gi ba ci biir réew mi loolu kay maa ko gis. jafe-jafe yi moom ay jafe-jafe kay. ci biir nguur gi la wala ñuy jóge ci fenn bi. lenn li ci biir nguur gi la ay yàqkat lan ay yàqkat lan buñ sañoon nguur gii du dox waaye nguur gii teg naa ci tànk de waaw teg naa ci tànk de ñaar ñii sama ñaar lan teg naa ci tànk de waaye am na loo xam na ne ndimbal da cay fekk loxol borom du lépp nag lan mën a wax ndax ci sama émission bu njëkk ba waxoon naa ci loo xam ne kilifa gu mag ñëw na seet si ma sama kër te ba ma seetsee waxtaan nan waaye du lépp lan mën a wax nee naa ko nag boo bëggee mu gën a neex gën a jag ak lii di ñëw nii Sénégal yëpp ànd ci bëgg lii ma la wax fexeel ba def ko boo ko defee rek Sénégal neex waaw maa la ko wax. loolu yéeme na de. torop. ki nga xam ne mooy Farba Ngom lan nga ñu wax ci mbir. waaw Farba bëggoon naa la ko wax sax far nga junj ma ko Farba moom ak tëjëm lenn rek moo ko mën a dindi ñoom seeni rawxaan xam nga ñoom dañuy ànd ak jinne ju am doole te xeetu rawxaan yooyu noonu ñu siiw ñi di am bëri na ci ñu bëri maa leen noot ñu déggal ma lool ba pare lu ma leen wax ñu def ko waaye Farba moomu jafe-jafe yi muy dund ak téye gii ñu ko téye ak ma koo mën a dindi waaye bala ma koo dindi lu ko jege lool dana ñëw ba fii ñu waxtaan. xanaa daa am yoo koy kii yu war a jóge ci moom ñëw ci yow ci ngay mën a defaree affaire. dafa am jinne ju mag ju ko topp moo yor ay mbiram kooku yorul bagage yu ndaw ba yorul bagage su xale jinne ju mag a ko topp jinne jooja noona day ñëw ba fii di ma dee waaye jinne lu ma amam doole doomu aadamaa ko ëpp doole moo tax bu ma nee jinne jooja rek moom bu ko déggee dana xam waaye dimbali googu ma ko bëgg a dimbali far force lu ko jege wala mbokkam dana ñëw fii ci man ma wax ko nu ko defal nangam loolu bu ko defee li mu bëgg lépp dana faju te koso ba du ca yàgg waaye bu ko deful nag kaw ma ca dara. ah loolu moom sëñ Saliou loolu yéeme na de waaw sëñ Saliou ñu dikk ci passeport waaw mel ni damaa gis ngay yëngu ci wàllu tukki. da ngaa tudd ay fekk fi ay passeport yoo xam ne daal kéemaan. da ngaa tudd passeport rek sama xel dem ci ñaari passeport yi nga xam ne dañ ma ko fay indil fukki passeport la ak benn ñaar yi rek moo ci des te ñaar yi nii xam naa fii ñaari fan li ma ciy def bu ma ko ci defee sooba yàlla seen borom buñ ko jëlsee danañ kontaan boo amee problème mu tukki bu ma jëflanteeg yow ba génne loola sarax xool sa rawxaan fexe ba mu neexoo ak yow nga wax ma dëkk ba ngay jëm sooba yàlla tukki dana la yomb lool ndax lii ñaar réew la benn bi jugut ci réew mii bii ci sunum réew la jógee bii jugut ci réew mii bii dañ ma koy yónnee démb mu ñëw nga xam ne tamit da ngay yëngu ci ki nga xam ne daa nekk fee te bëgg a ñëw te munta ñëw. waaw ki nekk fee te bëgg a ñëw te munta ñëw loolu dañ lay defal ay sarax defal la ay ñaan yóbbante la ko boo amutoon ay këyit ñu fexe ba nga am këyit te këyit yooyu noonu boo ko doon war ay at man ci diir 1 mois la nga doon lijjanti dinaa fexe ba mu sotti ci kàttanu borom bi loolu moom këyit ak tukki yàlla dimbali na ma ci loolu moom yàlla dimbali na ma ci bu baax a baax a baax a baax a baax waa réew ma xam nan ma waaye waa Sénégal xam nan ma. ah sëñ bi nag kon gars yi yéen ñi bëgg a tukki mën ngeen a jege si numéro yaa ngi nii ci suufu écran yi incha allah dinañ leen ci fekk si bu soobee yàlla sëñ bi daa am loo téye de lii lu moom. waa lii
dama cee bëgg a dimbali moodu yi ndomba yii amul kenn ku koy liggéey Sénégal ku dul man gaw yi du gaw yi Sénégal man dong maa koy liggéey Sénégal ndomba yi ki nga xam ne da ngaa nekk ci réew ma police yi sonal la boo gawee gaw yii bu la neexee jaaral seen biir kenn du la arrêté. li borom waa réew mi sax soxla nañ ko. waa bitim réew ñoo ko gën a soxla waa réew mi ndomba yii waa bitim réew ñoo ko gën a soxla waa réew mi ndax waa bitim réew si jëmmi bi ñoom xeetu ndomba yii lu ma ci liggéey du taxaw ndax boo ko xasee ba gaw sab liggéey dana dox te police yi duñ la téye duñ la arrêté ndax lii moodu yi sax ñoo ko gën a bëgg sénégalais yi maa ngi koy liggéey ci biir réew mi waaye moodu yi ak gën a bëgg sénégalais yi. ah sëñ bi lii de kon ngay moodu yi ku ci bëgg a jot lu muy def. waaw da nga may woo ci numéro boobu ci suuf écran bi rek boo ñu woo ci 77 463 76 35 wala nga woo ñu ci 76 866 22 47 ku ñu ci woo rek soobe yàlla mbooleem loo xam ne da nga koo aaje woo ci wàllum cat ci wàllum tukki ci fajum rab ci wàllum bayre ci wàllum SMA ci wàllum émérique yu bëree bëri dama koy faj noonu laa ci aaye émérique moom 1 mois la nu mën a mel nag 1 mois la waaye fekkee ne émérique bi sonul la lool mën nañ koo faj ci fukki fan ak juróom waaye bu la sonalee ba mu génn moom dañ koy faj ci 1 mois. ci émission bële waxoon nañ ci wàllu seet mais bii dañ ciy waxaat ci wàllu seet ndax dafa mel ne dafa am loo ci bëgg a leeralaat bu baax a baax. waa seet moom yàlla dañ cee dimbali seet moom li ma la doon wax ci émission bi laa lay wax ci émission bi nii yàlla dañ cee dimbali ba kenn mënuñu ci ñun dañuy seet dañuy listixaar te dañuy fanaanoo mooy listixaar bi luñ la ci wax lu ne dara du ko dindi seet luñ la ci wax dara du ko dindi. gars yi kon gars yi waaj leen ci seet bi te ngeen jël numéro yi ngeen woo ko Serigne Saliou borom jaaro bi ñu dugg ci jaaro yi mu mel ni jaaro bi ma gis nga tax ko nii sëñ bi jaaro bi yéeme na de. waa jaaro bi Sénégal gii ñu nekk ah sëñ bi jaaro bi yéeme sëriñ bu ko mën a jël wala keneen koo leen gis mu yor ko te Serigne Saliou Mara borom jaaro bi joxu leen ko xam na ne da koo piraat. jaaro bi man donc sël maa koy liggéey man sël maa koy liggéey bu mu la ko dee liggéeyal damay xool sa tabian sa biddiiw lu mu làmb ak moom ma defal la ci sa per ba pare defal la ci universel nag mooy ne nag ñeenti koñ yii ñeenti xible yëpp day ñëw ñeenti xible yëpp day ñëw bii nag bii ñeenti xible yëpp day ñëw te lii doy na lu ne lii lu mu doon ci kaw péri dana wute lii ñeenti xible la ba pare ñeenteelu xible bi dama laa bëgg a wax ne kenn la suñ borom gi moo tax ma defaaleel juróomi ndax àddina ñeenti xible la waaye kenn kese moo ñu tiim te kenn kese moo am kàttan muy suñ borom moo tax ma fësal la ci bii ci digg bi kon lépp nag lu may def suñ borom kase moo ca nekk suñ borom kase moo may dooleel bu mu amee fit moom la de bu mu amee fit suñ borom la de ndax fii ku fi xam dara baa nga man fi dara suñ borom la ndax sama lépp ci kun fa yàkkoonu laa koy tënk bu mu la dee ñaanal sax te tudd ma ko day mel ne ñaan gi amul ci man doole kon man sama lépp suñ borom la. ah sëñ bi kon day mel ni kéemaan la daal mu mel ni tamit dinañ dugg ci sëy yu neex yi sëy bu neex yaa koy def sëy yu neex yi daa mel ni yaa koy def. man maa neexal sëy yëpp sëy yi Sénégal yi ci yëpp maa koy neexal. sëñ bi yow. ñi ci yàlla nar a dimbali nag laay wax de. ndax sama biiri wax da nga dégg ko aajum nur ta faja bu mu teg sama tànk bu mu teg tànkam ci buntu kër gi.
te ku aajoom noto faju bu ma gis ndax man ci yërmande laay dox ci faj aajo laay dox aajo jaam ñi laay faj man waaye sëy bu neex maa ko neexal ndax am na ci yoo xam ne nekkul lu ñu tudd ci ab télé ndax nekkul loo xam ne lu ñu war a génne ci làmmiñ la ndax dafa riftut ñu di ko tudd waaye bëri na ci soxna yoo xam ne xam nan ko am na ci xeetu biteel yoo xam ne dañ koy defar pour neexal ab sëy am na ci biteel yoo xam ne dañ koy defar pour ku góor ki am ci yoo xam ne dañ koy defar pour ku jigéen ki am na ci yoo xam ne nag dañ leen di boole ban doon benn loo leen non danañ leen boole ba ngeen doon mburoo ak soow dana leen boole ba ngeen yaakaar ne yéen ñaar mosoo leen woon a jotee waaye nag raxas bi nag moo ko gën a garaaw dama ko doon bañ a tuddi waaye tudd naa ko boobu day neexal sëy waaw boobu kay moom ay boo ko raxasoo waaw loolu yéeme na de loolu ku góor ki wala ku jigéen jigéen ñi dañ ko fiy jël si góor ñi di ko fi jël si kon de wàññeen borom soxna su ko raxasoo ànd ak sa borom kër dana la topp comme xaj waaye góor gu ko raxasoo ànd ak sa soxna dana la bëgg comme xaj lii kay maa la ko wax am na ñoo xam sax noonu yàq sama tur bi ni ma borom raxas bi ma ne leen déedéet borom raxas bi ma ne leen déedéet wóolu leen ma sama turu neex bi Serigne Saliou du ma ko nangu waaw dan doon gis rek xama nit li muy gis lay seere waaye lu mu gisul mënu koo seede moo tax mu bëggoon maa woowee borom raxas bi mënu ko déedéet du ma borom raxas bi man aajo jaam ñi rek laay faj. ndeysaan mu mel ni tamit émission bee boroosoon nañ biteel bi nga xamante ni mooy joxe wërsëg mooy dolli wërsëg day mel ni tey bëggaat nañ nga dëkkaat ci yaatalaat ci bu baax ndax tamit nit ñi bëgg nañ xaalis te dëkk bi jamono ji daal dëgg sëy waaw loolu da nga may tuuti ma jug gis nga lii gis nga lii waxuma la dara waaye wërsëg rek boo ko bëggee bu mu la si dugalee li mu xaalis loo ci dugal ci xaalis da nga koy amaat sangat bi wërsëg kase moo ko tax a jóg wërsëg kase moo ko tax a jóg kii ku ma ko sangu tëtti jéeku woo xoolaatal sa bopp aajo joo mën a am dama koy faj ci biteel bii aajo joo mën a am nag ci àddina bëggal aajo joo mën a am dama koy faj ci biteel bii aajo joo mën a doon bu mën a doon nag sangool biteel bii boo ko sangoo ñetti fan la nga lijjanti sottiwut xoolaatal sa bopp kon sa aajo wurta fajoo ci man ku aajoom nag nara fajoo ci man bu la yàlla dimbalee ba nga ñëw ñetti fan gisoo soppeeku xoolaatal sa bopp bala nga maa laaj sa xaalis sax ma delloo la ko. loolu ko wóolu boppam dëgg moo koy def de. waa ñun danoo wóolu suñu bopp ci lépp ndax yàllaa ñu dooleel te daaw ñu am sañ-sañ di wax ci internet ndax wax naa la ko ba taay ni la ku ne sàkk na ko ci ñun ku ne bëgg na ko ci ñun munu koo am waaye yéen ngeen ñëw ma nangul leen loolu nag ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ndax dama naan am ngeen lu jafe li ngeen am bëri na télé yu ko bëgg bëri na site internet yu ko bëgg te mënuñu koo am kon nag da ngeen ni yéen a ngi dimbali aajoy jaam ñi comme ni may dimbalee aajoy jaam ñi kon yéen seen site internet bii ku ne da cee war a teg loxo waaye man dinaa leen puus bi ngeen yëg ne puus naa leen. waaw borom jaaro yi Serigne Saliou mu mel ni émission bi neex na macha allah waaye day mel ni am na benn ponk boo xamante ni moom mënuñu fay jógee te waxoon ci
te émission yi weesu yëpp waxoon nañ ci daay dañ ci doon rafet rek di cof di dem muy wàllu rab nga xamante ni lu sonal nit ñi la nit ñaa ngi dem ba ci école yi di daan nit ñaa ngi seen sëy ñi ngi yëngatu ndax rab yi et cetera tey lan nga ñu mën a wax ci affaire rab ak yow non foo ci jaar ak nii. da ngaa dugg ci école yi rek sama xel dem ci sama jinne ja jinne Maymuna kooku nit ñi dañ ko yëpp loolu ci kàddu mu woyof waaye mu déggal ma lool jinne Moussa jinne Maymuna ñaar ñooñu dañ maa déggal lool man ak ñoom ñoo dëkk lu mu leen wax ñu def ko lu mu leen tere ñu bàyyi ko fekkee na ci école yi li muy bañ lenn rek la waa professeur yi nekk ci école yi ñaari jinne yii nii tey daaneel xale yi jinne yooyu noonu dafa am loo xam kenn du leen weer ci internet waaye bu leen yàlla dimbalee ban wooma dinaa leen wax loo xam ne buñ ko defee xale yi daanu gi ni daanu ci ci rab bi xale yi daanu gi ni daanu ci école yi daanu googu noonu suñ borom dana leen ci musal. xanaa li nga leen di wax ci école yi lañ koy suul wala ci classe yi lañ koy def. am na lenn loo xam ne ci école yi lañ koy suul am na lenn loo xam ne ay mbiraan la yoo xam ne dama leen koy wax ñu def ko ngir ne xale yiy jàng si dafa am ñoo xam ne danoo yor ay jinne yu am doole te ñoom ak jinne yooyu noonu ma la tuddal duñ laale waaye loolu du ma ca sori fekkee nag ci wàllum rab moom yàlla dimbali na ma ci dama koy faj damay faj rab di faj seytaane waaye ku yàlla dimbali ba lii tegg sa bopp bii ma jat li ma ciy jat tàggu jinne yi tàggu rawxaani ñaan suñ boroom mbooleem loo xam ne nekk na si yow sa jëm ji ci kaw ba ci suuf suñ boroom dana def mu dañ loolu moom maa ngi ci sant yàlla lii nag gis ko lii nga yaakaar ne lu bon ko see ko tax a jug lu baax a ko tax a jug dama ciy def di ci dindi te ni ma ci mën a defee lu baax noonu laa ci mën a defee lu bon waaye du ma liggéey lu bon man lu baax laay liggéey ndax daa am fun may séentoo moo tax du ma liggéey lu bon man dimbalaate daal mooy sama yëf ku yàlla dimbali ba man def ko nii sa yaram wi mbooleem feebar boo mën a am mbooleem loo xam ne jinne da la doon yàqal baa seytaane di la yàqal neen mott laa koy wax ca biti mu mel ni xaatim yi may gis fii boobu tam yi ma fi gisoon yi xaw na ñoo ñàng de sëñ waa xaatim yi am na yoo xam ne bi day dox ci raxas yaram ak dàq rab bi dama ciy tëj liggéey dama ciy dàq rab bii nag mooy lépp mooy basmala lu ma liggéey te amul bismillah dafa mel ne dama koy teg ci suuf lu ma la mën a liggéeyal dama ciy sant yàlla bu wér ndax xam na ne lu ma lay liggéeyal dana faju ndax xaatim bii nii mi ngi làmboog 12000 basmala waaye lii nga gis ni lii lekk goo mën a lekk lu mu bon bu mu la bindalee xaatim bii am na leneen lu muy àndal boo ko naanoo sangu ci mboolem loo lekkoon ci sama kanam nga koy waccoo mboolem loo lekkoon ci sama kanam nga koy waccoo ndax ñii ñoo tee réew mi de ginnaaw bi yàlla yónnee Mohamed Ababacar ak Ali Omar Ousmane la ci teg kon ñii amul lu ma ci mënut kon sama lépp suñ boroom la sama lépp yenent bi la sama lépp Serigne Touba la lu may liggéey te ànd ak loola dama koy teg ci suuf lu weex tàll laay liggéey te lu ñuul dama koo man te duma ko def waaw lu ñuul dama koo man te duma ko def. ah day mel ni kon fi toll nii li ci des mooy waa réew mi war a jóg waa réew mi war a jóg kenn ku ci nekk
li ñu wax fii defe naa ne am nga ci loo war a jël waaw day mel ni kon sëñ Saliou borom jaaro yi wax nga ci wàllu bayra bi wax ci wàllu joxe wërsëg bi li nga xamante ni mooy yombal wërsëg wax nga kon day mel ni daal wax nga ci lépp waaw nag tey buñ la doon laaj lenn loo xamante ni bëggoon nga ñu koo wax te laaja buñ la ko lan lay nekk. waaw li naan xel day fatt ci yow lay fatte waaye du fattoo ci man yaa ngi may laaj rek ma noppi bañ laa tontu waaye daa am loo xam ne danga ne woon doo ci ñëw waaye dinaa ci ñëw ak yow muy jigéen joo xam ne mënul am doom te rab da koy def ku ci yàlla dimbali mënoo am doom li may jëflanteeg yow ci diiru juróom-ñaari fan sa borom kër tombalteeg mu nekk fi jàpp weer ak fukki fan ak juróom benn soobee yàlla li may jëflanteeg yow da nga ko gis te da nga jàpp ëmb rab kase mooy ëpp lu mu def loolu ginnaaw bu ma la dee faj dama lay faj di faj sa borom kër damay faj ku jigéen ki di faj ku góor ki te loolu ku ma ci mën a jëflanteel bu la doom tëwee da nga ko am soobe yàlla. ah sëñ bi kon day mel ni ñu ngi ci pandalu émission di waxaat rek nit ñi képp koo xamante ni am nga question nga bind ko ci commentaire yi sëñ bi dina la tontu. waa question bu waay mën a am bindal ma ko ci commentaire yi ndax temps amut jot amut amoo leen temps amuñu temps waaye ku bind ci commentaire yi loo ma mën a laaj bu ma ko xamee dinaa la ci tontu bu ma ko xamut mën a la xawma ko ndax xam-xam xawma da cee baax ndax yàlla bindul ku xam lépp waaye yàlla bind na pour xamle danoo bokk ca ñam xamal kon ñu wàcce foofu suñ kàddu di nuyu Sénégal gépp di ñaan Sénégal gi suñ borom def fi jàmm su borom may ñu kàttan su borom wàcce fi xéewal gu bëri ba ndaw ñépp wane woon ginnaaw tukki ji ngir ne liñ doon séentu lu ci ëpp doon koo gisagutoon mbooleem ku tukki woon taraanga jii di waaj a ñëw Sénégal yàlla na ci ñépp jotee ba ñépp ku ñëwaat doo xalaata tukki fenn sa dëkk bii nga yem liggéey fi jërëjëf. jërëjëf waa mbokk internet yi kon ñu ñëwaloon leen waatan ci sëriñ di leen joxaat beneen dig daje incha allah ci beneen émission ci yeneen émission yoo xamante ni yeneen njëriñ ñi ngi fi yoo xamante ni waxtaanaguñ ci te incha allah rabbi dinañ ci waxtaan ndax sëriñ bi defe naa ne nit la boo xamante ni du jeexal li mu yor du jeex kon dinañ ñëwaat ci yeneen émission yoo xamante ni yu différent ak yii la incha allah ba beneen yoon di ñaan ngeen abonné partager vidéo yi aussi waaw parce que notification yi nga xamante ni vidéo bu dugg rek da ngeen koy am